ya rasulallah ibadi sufofe danil mutufe. mbokk yi ñuy seetaan fii ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kunta asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaar yi gàmm. li ci gën a fës bokk na ci sunuy ndaw yi doxantu ji woon ca institut Cheikh bu Mouhamed Kunta di ab daara moderne bu yëngu ci njàng ak njàngaleem alxuraan ñaari fan dong des ci gàmmu Njaasaan bi ñu nekk ci jamonoy nawet nag ñi nga xamante ne ñooy waa service d'hygiène ñëwoon fii ni ki démb ngir sensibiliser askan wi ci jàngoro bi nga xamante ne matt yoo moo koy indi di ngeen ci am ay leeral ci yile xibaar. njiite di ab dëkk ba nga xamante ne 400 ak fanweeri mètre dong moo dox ci digganteem ak Njaasaan sunuy ndaw doxantu ji woon fa tey rek ngir xam seen diggante ñaari dëkk yooyu di njiite ak Njaasaan di ngeen ci am ay leeral ci xibaar yi li moo gënoon a fës ci xibaar yi léegi ñu yaatal leen ko. dal leen ak jàmm xibaar yi dañ koy dooree ak institut Cheikh bu Mouhamed Kunta di ab daara moderne fii ci Njaasaan tey nag suñuy ndaw demoon fa ngir waxtaan ak ki nga xamante ne mooy njiit la moom nag seq nag noog suñuy ndaw ab waxtaan di leen wax rek naka la daara ji daal di cosaanoo ñu teewlu suñuy ndaw ci reportage biñ ci def. daaray Cheikh bu Mouhamed Kunta di ab daara moderne buy yëngu ci njàng ak njàngaleem alxuraan sànce fii ci Njaasaan ci atub 2013. ñoo ngi fii ci Njaasaan si daaray Cheikh bu Mouhamed Kunta muy daara moderne bi nga xamante ni moom moo fi nekk. daara ji nag comme niñ ko xamee ñu ngi ko sos depuis le 13 juillet 2019 si la liggéey bi commencé liggéey boobu nag comme niñ ko xamee mi ngi jëm si jàng ak jàngale ak yar ak tàggat ndaw ñi si li nga xamante ni moom mooy jikkoy alquranul karim si noonu lañ ko sancee te it ki nga xamante ni moom la yàlla dogal sëriñ bi tegoon ko si loxoom di suñu waaju Cheikh Mohamed Rifaay. ba léegi sëriñ Abdou Latif Kunta di ñu xamal particularité daara ji. comme niñ ko xamee si jàngale alquran la cay njëkk mooy xale bi des koy tàggat si mu commencé si tahajji fexe ba góorgóorlu ak moom mu mën a maîtriser li nga xamante ni moom mooy araf yi mën a góorgóorlu ba jàng ba fere ijji ba ràññetle bu ko defee boobu mooy étape bu njëkk bi si li nga xamante ni moom mooy programme bi étape boobu nag étape bu am solo la sim njàng ngir parce que li nga xamante ni moom mooy ëllëgu xale bi wala njàngam fu mu war a jëm lépp mi ngi si base bi moo tax base boobu lu am solo la moo tax boroom xam-xam yi def si njàngat bu am solo pour si lu jëm si fexe ba xale bi mën a am lecture bu set wi ci fexe ba mën a am maxaarij. gannaaw ba mu bokkee ci daara yi gën a màgg ci tund bi ràññee nañ ko itam ci wàllu résultat. fekkee nag si góorgóorloo moom lu jëm si wàllu résultat daara ji xëy na dañ naan ay góorgóorlu kese la parce que liggéey bi moom dañ si góorgóorlu rek wante teewul tamit yàlla yim lay defal comme xéewal nga sante ko borom bi subhaanahu wa taala dëgg yàlla daara ji mu ngi def ay effort yu am solo si njàng bi di si góorgóorlu booboo xoolee daanaka mboolem jongante yi nga xamante ni mi ngi am fii si dëkk bi ba si commune bi mboolem jongante yi mu mas a bokk yëpp dañoo gis ne daara ji moom moo koy yàlla defal na ko tawfiq moom mooy jël raw gàddu gi. daaray Cheikh bu Mouhamed Kunta am internat ak élèves simple ñu leen di tàggat jàngal ak a yar ci alxuraan. waajtaayu gàmmu gi ba léegi ñaari fan dongu des ci ab jàngoro bu yees nag wàcc ca Tambacounda waral ki nga xamante ne mooy chef brigade spéciale service d'hygiène bu Tivaouane di lieutenant Moussa Dione ñëwoon fii ci Njaasaan ngir rek saytu matukaay yi nga xamante ne mën nañ ko jël rek ba jàngoro boobu bañ a wàcc ci dëkk bi nga xamante ne day dalal ay gan yu bëri ñaari fan dongu des ci ñu teewlu reportage bi ci suñuy ndaw def. gàmmu Njaasaan atub 2023 tombeek jamonoy nawet loolee waral waa service d'hygiène fas yéene jël seen matukaay ngir maytandiku bépp jàngoro ba nga xamante ne nawet lay àndal. gàmmu gi tombe na ci nawet ku wax nawet nag wax ay feebar ndax feebar yooyu li koy indi mooy ay yoo ñu nemmee ko ci feebar yooyu
ci jamono ji li nga xamante ne ni mooy lu mel ne chikungunya lu mel ne paludisme lu mel ne dengue ak Zika mais lii di chikungunya mu nekk loo xamante ne ni feeñ na fële ci Kédougou ak ca Tambacounda ci loolu waral ñu war a jël ay matuwaay yu baax pour mën a mucc ci feebar boobu ndaxte nit ñi ñoo ngi dox te feebar bi li koy yóbbu mooy ay nit ak ay mala. AIDS nag di ab xeetu yoo ba nga xam ne wàlleem dafa gaaw lool tax na lieutenant Moussa Dione di sàkku ci taalibe yi ñu moytandiku bu baax a baax. buñ ko nit ñi bu ñu xasee feebar bu ñu ñëwee dañ koy indaale ci seeni deret bu boobaa am na xeetu yoo boo xamante ne nii mooy moom la ñu tuddee AIDS te muy màtt bëccëg yoo boobu mooy joxe bu màttee ka nga xamante ne dafa feebar bu màttaatee keneen. mën na ko wàll loolu nga xamante ne mooy feebar boobu ba tax na comme yoo boobu tamit bëccëg lay màtt ñu woo population yi ñu góorgóorlu ci sol lu gudd ci bëccëg bi waaye tamit buy xale yi di nelaw ci bëccëg wala nit ki sax mag nga bëgg sieste ngay faral di wàccee moustiquaire yi. jàngoro gi nag mu mel ni nemmeeku wuñ ci benn cas ci diwaanu Thiès bu ñu sukkandikoo ba léegi ci lieutenant Moussa Dione. di nekk ci biir. yàlla def na nag sutura ba fi ñu toll nii benn cas amaguñu ko ci fii nga xamante ne mooy diwaanu Thiès ndax li waral loolu mooy ci fànn yëpp ñun ñoo ngi taxaw ci surveillance épidémiologique boobu ci prévention bi ndax prévention boobu ñun ci wàll wiñ ci féetee ci service d'hygiène mooy ñuy pomper néeg yi waaye tamit poudre li nga xamante ne ni mooy lépp li nga xam ne mooy aalam bi. waa service d'hygiène tàmbali di pompe ci biir dëkk bi war a mottali liggéey bi tey jii ci guddi gi noonee sax la ñuy soññee rek askan wi ñu xoolaat dëkkuwaay yi. Youssoufa Mbodj di njiital parti bi di alliance patriotique du millénium ñëwoon ziar si xalif général kullu xaadr Cheikh bu Sidi Muxtaar Kunta daani ko rek présenté li nga xamante ne mooy programme bi mu fas yéene tëral gannaaw bu jëlee réew mi nag ci kujjeg politique bi nga xamante ne jàpp nañ ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février gi ñu jëm. téere bi nag mu mel ni rek bind na ci ay ponk yu baree bari ñu teewlu ay kàddoom ci micro Dame Kébé. ñëwoon Ndiassane pour joxe suñu ziar jox ko kilifa gi di si profité waale aussi joxe waale ko suñu programme ndaxte parti politique bu jug ne na ngay dem nekk candidat à la candidature wala candidat à la présidence da nga war a tëbb sa programme léegi programme bi laa ñëwoon jox ko kilifa gi sakk waale ñaan ndaxte man ci famille bi laa bokk ci njaboot gi laa bokk boo xoolee suñu programme ci livre bi 502 pages 19 chapitre bu nekk ma jëm ci décliner benn activité ak benn secteur de développement premier secteur bi mooy éducation parce que ku wax dëkk bu war a développé wu wax d'abord l'éducation donc éducation moo njëkk après ñu dem agriculture dem ci santé ndaxte wér-gu-yaram c'est important dem ci aussi pêche dem ci industrie wax aussi entrepreneuriat nuñ koy doolelee waxaale aussi ndaw yi nga xam ne ñoo ngi jël gaal di dem naka la ñuy fexee ba téye leen fi waxaale nañ tamit ci naka la ñuy xeexee gar moom mooy la corruption. njiite di ab dëkk ba nga xamante ne moo ko Ndiassane rek téeméer ak fanweeri mètre moo dox seen diggante tey nag comme niñ ko faral di defee suñuy ndaw daal di fay doxantu ngir waxtaan ak ka nga xamante ne mooy borom dëkk ba ngir mu wax ñu taarix bi nga xamante ne dox na ci diggante Ndiassane ak njiite ñu teewlu compte rendu bi ci Astou Sow def. njiite di dëkk bu ñu sanc ci atub 1869 Ndiassane ci atub 1883. ñaari dëkk yi nag déggoo lool ci xol waaye itam ci dëkkandoo ci bu ñu sukkandikoo ci ku yor kàddu borom dëkk bi. njiite ak Ndiassane ca mag ña ba léegi relation bu rafet lañ yor ndax Ndiassane bi Serigne Cheikh Bou Kounta sanc si 1883 fi la fekk njiite man nag taarix la moom waaye li ma gis ci mbindum mag ñi nga xëy gis naa ko ci mag. njiite ñu ngi ko sanc 1869 Ndiassane ñëw sanc si 1883 kon Ndiassane njiite jiitoo na ko fukki at ak juróom waaye biñ ñëwee tam fekk ñu xamante woon lu jiitu ca Ngaay ndax Cheikh Bou Kounta mi ngi jógee Ndang umpulewu kenn umpulewu ko sanc si
bam sañsee nag relation mag ña ca ngaay nga xam ni sun mag ñi gor ngaay njiite lañ jóge ñi gor njiite ngaay lañ jóge Ndiassane nag di wéyal kóllëre gi nga xam ne borom dëkk bi di Cheikh bu Mouhamad Kunta moo ko daal di santaane diggante Ndiassane ak njiite. rafetal boobu ñu doon rafetal diggante Cheikh bu Kunta ak sun maam yi ca ngaay ba yàlla dogal ñu gor si Cheikh bu Kunta daa daal di continuer rafetal boobu continuer ni njiite de bu leen kenn laal ndax njiite ay jàmbur lañu bu leen kenn laal dara ku leen laal man nga laal Cheikh bu Kunta wax loolu. ñu continuer ci loolu ba Cheikh bu Kunta génn àdduna 1914. njiite mooy Ndiassane di njiite loolee bokk ci kàddu porte parole borom dëkk ba naka noonee mu ñuy xamal réalisation yi nga xam ni Ndiassane def na ko te njiite. ba dëkk bi lépp lu ngeen fi gis Ndiassane la li nga naan ndax Ndiassane importance amal nañ ko njiite kay courant bi ñoo ko fi indi fa tabaarakallaahu daaw jéeg rek Cheikhal Bekkaay dafa wax ni na ngeen dem jiite ngeen changé potoy bant ya def ko lépp potoy ciment ñu sëf ñeenti fukki poto ak benn mu ne diggante tëli bi ak Ndiassane potoy banta fi ne waaye bala ngeen koo defar na ngeen defar njiite ba sampal leen ba pare ngeen doog a ñëw sampal waa Ndiassane. ci fàttali 400 fanweeri mètre moo dox ci diggante ñaari dëkk yi nga xam ni ci atum 1883 ba léegi ñu ngi daal di wéyal santaane borom Ndiassane. xibaari gàmmu gi Lamine Samaké dañ koy jeexale ak rubrique bu am solo gi ñu oustaz Sidi Lamine Cissé defal oustaz Sidi Lamine Cissé lan nga ñu indil tey. macha allah soxna Musu tey ni ma indi mooy turu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax téere yi dañoo coow bind ci seen pilim yi nii yonent bi malaaka yi lañ ko tuddee. kenn ci malaaka lañ ko tuddee ñii ne yàlla lañ ko tuddee ñii ne jibril lañ ko tuddee ñii ne haatif moo ko dikkal ñii ne waaye ci Ndiassane rek ngay xamee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoo woote ngénte soxna Musu ku bëgg a xam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan lañ ko tuddee dañuy topp ci suñu waxtaan. kaddu yi am na solo bu baax a baax oustaz Sidi Lamine Cissé waaye yéen ñi ko doon seetaan di leen wax ne rek kaddu yu am solo yooyu muñ doon indil moom oustaz Sidi Lamine Cissé dinañ leen ko tegal léegi boo leen ko bëggee déglu rek da ngeen ñuy topp ci suñuy programme loolu rek moo nekkoon xibaaru gàmmu gi tey jii di leen jaajëfal yéen ñi ñu doon seetaan fii ci résidence Cheikh bu Mouhamad Kunta waaye di jaajëfal Lamine Samaké Oumar Ndiaye ñoom ñu jàpp sama xibaar yi ba ñu daal di yemb di leen dig daje ëllëg incha allah. ibadi sufove danil mutove